ñoo ngi leen di gàccee ngaalaamaal di leen jaaraamaal comme ni ko sang bi waxee taxawaay bi rafet na ci diggante jullit ak moroomam ci diggante dëkkandoo ak moroomam sang bi ñoo ngi lay bégge bu baax di wax ne mbokku taalibe yi ñu ngi koy waxtaan ci biir sikar si di ko wax muy ki woon démb moo waat tey loolee nag dafay jar di leeral ndax leer rekk moo am solo leer ci làmp moo ñuy may suñu gis bi gindaloo ba ñu mën a niit li nga xam ne mooy dox suñu diggante walla ñu mën a ràññante waaye leer ci baatin nag mooy dàq lëndëm comme ni ko sëriñ bi waxe ca naxju leer ci lëndëm nag li koy dàq xam-xam lay doon moo tax mu ne alxilmu yuhyi xalba man taallama yu nawiral xalba kama yajurul amma xam-xam mooy dundal xolab kiy sàkku xam-xam mooy leeral xolam te moo koy jural xam amma moom la aarifi di wax xam mooy koo xam ne li nga am amatu naas yépp ci lañ daje yaa ñépp a yem am nag dafa am lu ca tegu muy xaas xaas boobu nag mooy jagle moo tax nag leer gi nga xam ne mooy leerug nubuwa te de muy leerug rasulillaahi te ñuy màggal tey juddug bisu yonent bi suñu sang bu tedd bi yàlla rafaatale ko bisu gàmm mu di ko màggal ay at yu bari yàlla nañ ko yàgg a fekke di ko màggal te yàlla nangul ñu ndax bis bu làmboo ay mbóot la bés bu am ay xew-xew la ci saayir ak ci baatin waaye nag li ëpp ci nit ñi ci saayir bi rek la ñuy dem di waxtaane waaye baatin bi deesu ko laal te baatin bi mooy tax saayir jag muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am saayir am baatin te benn bu ci nekk daf ko matale saahiram moom la ñuy jàngale ne wulida seydina muhammad fi makkatal mukarrama fi sahri rabiil awal yonent bi muhammad ibnu abdullah juddi na ca màkka ci weeru gàmmo loolu la ñuy jàngal ci taarixul islaam wa maata fi madinatul munawara mu wàcc liggéey faatu ci dëkk bu ñuy wax madinatul munawara kon ku nekk xam ne ne loolu boo ko déggee te am xel war ngaa xalaat ñi fi jaaraat di ay sufiyanke liggéey ci yàlla ba bàyyi fi ay tariixa fan lañ daje yonent bi ba mu gindi leen ci yàlla eggale leen ci yàlla moo tax tànt bii dina wuteeg tànt yu bari ndax amatu naasi li ñuy gàmmoo ak ñi nga xam ne ñoom la kër Cheikh Moussa di gàmmoo nekkul benn parce que doomu aadama yi yemuñu fikra seeni xalaat am na fu ñu sutante te xel nag du jariñ lu dul xalaat moo tax jataay bu mel nii fekke ko jar na dox lu sori ndax nit jóge na fii dem ba Màkka te du ko am ndax ki muy seeti mu ngi ko bàyyi Sénégal lu laqaree dégg la nag waaye mën na leer ci ku am xel comme ni ma ko waxee ki judd ci année sàngam wàcc liggéey ci année sàngam te moom moo jóge ci yàlla mbindeef yépp ci moom lañ jóge te képp ku gindi ci ko ci yàlla moo la gindi bu dee da ngay murit sikki sàkka ko demal ci Serigne Touba moo ne dalaani yàllaahu ala muhammadin waxaadali muhammad lii samat ba mu tëbee jëm ci yàlla yàlla moo ne ko damaa am bunt te muhammad mooy yoon wi bunt bi mu dem ci yonent bi wommat ko ba ci yàlla waxaadali muhammad lii samat wax jooju fan lañ koy teg kon ku ko juddul ci bërëb faat ko ci bërëb saayiram ngay jàngale saayiram nag mooy yonent bi dafa xeesoon nopp ya nii la meloon bopp ba nii la meloon nuur ak bakkan ga nii la meloon loolu ñuy gàmmoo kuñ ko wax sa wajur wala sa maam nga ne dañ koy xas waaye yonent bi mu ngi ak ay jikko ak ay valeurs yoo xam ne war nañ koo jàngal nit ñi ci bis bu mel nii ndax jikko yi moo yàqu tey ci jamono nan la jullit war a mel ci digganteem ak boroomam ci digganteem ak moroomam ci digganteem ak boppam
te ku nekk xam na ne Sénégal wala réew mi sax la ñuy wax ne mu ngi perte ay valeur te ñëpp ci tiit te kenn ku ci nekk naan jamono yàq na te ba léegi kenn mënul na lii mooy solution bi. nit ñi seen biti rafet na ba koo ci gis naw ko mais koo ci jëflantee rek xam ne bu dee pas-pasu jullit ak jikkoom des na. moo tax ma ne ki nga xam ne nii moom moo judd ci bërëb wàcc ci liggéey ci bërëb bokkut ak rasulullaahi rasulullaahi la yàlla yoroon aadama maam Moussa Cissé radiyallahu anhu dana rasulullaahi mi yàlla yónni woon ci aadama rasulullaahi mooy aadama mooy Sissa mooy Moussa mooy Ibrahima mooy Daawuda ba ci Iisaa rasulullaahi ba ci Muhammadu rasulullaahi kon kan mooy rasulullaahi rasulullaahi moomu nag la yonent bi yàlla waxoon ne amul ndey amul baay yonent bi yàlla la bu yàlla waxee ci alxuraan wa maa kaana muhammadin abaa ahadin min rijaalikum walakinna rasuulillaahi xatimu nabiina wa imaamul mursalina yonent bii ñeelu ko ndey wala baay rasulullaahi la mooy xatimu nabiina mooy ki nga xam ne moo tëj nu boo waaye wa imaamul mursalina ñin jiite woon yëpp moo leen ñin yónni woon yëpp moo leen jiite kon na xel yi liggéey Sëriñ Tuubaa ñëw ci gës bu nga xam ne yonent bi la ci way ne salli wa salliman ala man xat ajaaba bi balaa yow ma alastu awalan xabla sawi takallumi ba yàlla tëlee ren ruu yi sàkkagul jëmm ne alastu bi rabbikum nee na rasulullaahi moo njëkk a wax bàllee kooku ndax magut Aminatu ak Abdallah te loolu neex naa jàngale ci wàllum baatin sëñ Touba Mbàkke mii nga xam ne moo juddoo fii ci Sénégal yaroo fi liggéey fi tariixa murit bàyyi ko fi keneen def noonu ni moom ba tariixa yi bari fi te al turuxu kullu lillaahi nee na jaamu na yàlla ñetti junne at ñu door a sàkk aadama kon kooku ku ka kaste ci benn place ne faran ko rob ci année sàngam la juddu ba léegi dese nga xam baatin boobu nag la góor gi yor muy bàyyi géey ñu naan ko njool màkka ak sa loolu la yor njool màkka bañ naan ko njool màkka surtout tën ci màkka waaye lam leen sute woon xam-xam la moo taxat ñu toog ci ronam jox ko seen bopp leerug rasulullaay googu nag mooy leerug nubuwa mooy risaala gi nga xam ne moom lañ yónni woon yonent bi dund na 40 ans ñu di ko wooye al amin Muhammad ibnu Abdallah bari tur lool waaye rasulullaay ci 40 ans la ko jot ci ba ko Jibril fekkee xaarul xiraa xar xol bi jox ko nubuwa lan la yonent bi tàllal lan mooy lislaam maa huwal islaam tey lislaam la yàlla wax ne moom lay fay wa man yabtaqi xeyra islaama diinan falan yuqabala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina inna diina indallaahi al islaam te lislaam la jox yàlla joxoon aadama ba ci sallallahu alayhi wa sallam ku ko andiwul doo perte da ngay perte ku andiwul lislaam yàlla du la jëndal te lislaam mu ngi tënku ci benn baat laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ku ko wax di jullit tàbbi ci lislaam ku ko waxul boo jullee boo wooree boo asaka boo demee màkka yàlla amu ci soxla il faut que seede nga pas-pas bi ba pare gëm ko ci sa xol nga door koo ak saa wax ci sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko nga mën koo jëfe ci say cër yonent bi laa ilaaha illallaa la yëkkati di ko tàllal loolu mooy rasulullah xam nga lu ko yàlla wax wa maa arsalna min xablika min rasulin ila yuha ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li sikriya yónniwu ma woon beneen yonent lu la jiitu lu dul dama ko wax yu laa ilaha illallah ne ko tudd ma te nga taxawal ne ko nag ma jaamu ba pare taxawal julli ngir tudd ma jaamu yàlla moo jiitu julli muhammadu rasulullah alayhi salatu wasalaam dafa jot nubuwa am ci ndigal di yëkkati baatu laa ilaha illallah di rey ñu koy reyal te riñaanagul isra wal mihraj ginnaaw yonent yàlla Aysa la te kenn sikki sàkkawul ne dem na àjjana saaba yi doon xare ñu di leen jëm ci tooli xare ñuy wàcc liggéey kenn sangu dikkagul nu ñuy sangee néew noonu lañu leen suuleeg seen i yére ak seen i jam-jam te dañoo dem dañ leen a garanteel aljana kon lan mooy muccukaay bi lan mooy jullit al muslim man sallimal muslimina bi yadihi aw lisaanihi jullit piir mooy ki nga xam ne jullit yépp dañoo mucc ci ayu làmmiñam ak ay loxoom
seen ngëm yàlla yàlla nee na du ko nangu lu dul kenn ku nekk li nga yéene sa bopp da nga koo yéene sa moroom. ana jikko yooyu ñu war a am. ñan ñoo fi yàqalaate, ñan ñoo fiy lorante, ñan ñoo fiy jëwante, ñan ñoo fiy xasante, ñan ñoo fiy seen mbokk di am lu baax ñu iñaane ko. loolu ay nit a koy def, mala yi sax dépassé nañ loolu. kon jikko yooyu moom la wuutaatu yonent bi nga xam ne bi yonent bi tëjee nubuwa ak sa bintu wiraasa dafa ubbeekoo al ulama warasatu anbiya. wiraasa boobu bi mu ubbeekoo dañ cee teg xilaafatu teg ci xutbaaniya. borom xam-xam yi d'accord nañ ne bopp téeméeroo at bu nekk yàlla day wàcce xutbu samaan. xamoo ñaari yonent amut wala ñetti yonent ab yonent am. ñi yor leer gi nag ñoom la ñuy compter mais lenn la yàlla yónnee te mooy lislaam te mooy laa ilaha illallah. koo wedd ci yonent yi weddi nga ka nga gëm. benn jant amut ñaari jant amut benn am day soo ak a fenk bu soo fii fenk na ci bërëb. looloo tax nag kuy xaar yonent bi ci benn kaala wala benn askan wala nangam doo ko gis. yonent bi ku gindeeku moo la gindi te ku fekkente wut ak jamono moom doo mën a gindeeku te kenn du ko wuutu di wuteek moom. kon ñi wuutu Rasulullah bu ñu demee ba leerug laa ilaha illallah mënuñu koo def ci ñuy àndal ñu fóot seen xol defar seen jikko ba qualité yi yonent bëgg ci jullit ñu am ko ñooñu échec nañ. Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne nag moo defar ku mel ni akasa Cheikh Souleymane Niane caala la ngay daw ba ci Cheikh Baye Guèye mii mu jàlle ko ci sëñ Assane lii la waxoon ne woy woo gis waayay woy waayam yàlla woy luwut dafa jaamulu taggante bi nag bëri na ñun ñoo tagg yonent bi ci melokaan ak jëmm waaye yàlla ci jikko la ko taggee demal ci sóoratu Xalaq wa innaka la ala xuluqil asim loolu la ko taggee. sëñ Tuubaa bi mu koy wax dana ko wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sahara wa mislu xattu lan yura yaa gën a mag ci mbindeef fi ci bind ak ci jikko ban mbindeef ku dul nit kay nit a la gën a mat fa tabaarakallaahu suma ahsana xaaliqin wala xadd karam naa bani aadama yonent bi ci moom la yàlla bind ci yonent bi la ñu bindee sama yonent ki lay doxal mooy doxal sa sëriñ di doxal sa yonent koo ne moo ne xam ma door maa jaamu soo ma xamul doo ma mën a jaamu nga jàng ba xam ni ngay jaamoo yàlla lànk ne doo xam yàlla mi ngay jaamu ni ñuy jaamoo yàlla ak ni ñuy xam yàlla mi ñuy jaamu du benn ustaas ak sëriñ daara mooy jàngale ci fiq nu ñuy jaamoo yàlla sëriñ ci tarixa mooy jàngale yàlla mi ñu war a jaamu moo ko war a xamle kooku mooy doonooy Rasuul lay ki la jàngal ba nga xam ni ngay jaamoo yàlla boo ko fi bàyyee dem ci tarixa topp ci sëriñ ngir maamam wala santam wala askanam di ko xëyal di ko gontal ba sa doole jeex mun a gërëm naa la tif li nga dem yóbbaale woo dara yàpp nga sa waajur bu góor boo jógee ci kër jàng ba xam xabla salaam ak ba'da salaam topp nit ni yow am na loo ko toppee loolu mooy li amul ci sa waajur wu góor amul sa jarbaat nijaay amul sa rakk nga dem toppee sëriñ mooy xam-xamu xam yàlla sëñ Tuubaa dal ne wa man dallaka ila xayrillaahi fa farra minhu fa innahu addalaka képp ku la tegtal lu dul yàlla na nga ko daw da lay alak wa man tawassala bi waasilil wasal wa man tawassala bi haksihil fasal ku jokk ci ko àgg ci yàlla da nga àgg ci yàlla ku jokk ci ko àggul ci yàlla da nga àgg ci yàlla tarixa yi ci Sénégal bu ci àgg ci yàlla amul nañ dem doon ay ibaadu rahman julli or asaka dem màkka te rafet njort tooñu ñu leen nag de dañuy leeral mais tooñu ñu kenn ndax sëñ Tuubaa mu baax mi dañ ne wa in lam tutlaaxi muslihan fal tajtafi bi ma bi nasax alayhi xeeru salafi wa hiya sareet nabul Mustafa salaa musallama alayhi sulwafa boo amul sëriñ bu la àggale defar sa diggante yàlla ba amoo ko demal ci yonent bi rëddoon muy sari a nga yem ca te rafet njort jarul dem ci tarixa am déet kon nag li ñu yóbbu ci tarixa yi ak defaru la du julli du woor du asaka du dem màkka li ëpp ci ñun jàng nañ ba mën a julli mën a woor mën a asaka mën a dem màkka door a dem ci tarixa wut si sëriñ sëriñ Tuubaa bi mu naan lislaam gàddaay la fii la fekk julli fekk fi woor fekk fi asaka fekk fi dem màkka fekk fi teral ay waajur mu ñëw ne lislaam gàddaay na ba soowu jant jigéen ña góor ñi jaxasoo fépp mel ni làmbaay mu ndikk dina yeesal lislaam ci diggante Tuubaa Njaareem na ko yonent bi yeesaloon ci diggante Màkka ak Madina te du ci lor bakkan lan la doon yeesal xoolu jaam ñi ci jikko yu yàqu fekk woon na fi nit ñi jàng alxuraan di waañaan nit ñi jàng alxuraan di defante ay kor sànnante ay bagage mu ne du lii ñëw fóot xolu jaam ñi ba kenn ku ne boo xoolee sa bopp sa morom gis fa sa bopp ñu nekk ay frère
loolu mooy jikko te loolu lañ taggee yonent bi bokk na ci ay jikkoom bu ñàkkee du ñànki du ñàkk ba tax mu ruur ci lu yàllay tere bokk na ci ay jikkoom bu amee du bew ba am ba tax mu bew ba tax muy jaayu loolu ay jikko la jikko yu baax la bokk na di jéllale di jéggale ku ko tooñ mu baal la ku mu ameel àq delloo la ko ndax ñun ñu ngi koy bàyyi xel waaye dañuy toog rek naan nii la meloon nee la meloon naa la meloon kon nañ bàyyi xel ak malal waraa ji ki gën ci mbindeef yi ak ki gën ci mbindeef yi li gën ci mbindeef yi mu delsi ci ñun fii ci Mbàkke muy wilaaya mbaa xam-xam ba ci xabru baa ngi ci ñun mu ne boo ko weddee na nga ko xool ci am ñàngoor fa muy fanaan xubbiku mëtta wët ak a dóoriyet wati wowey wuti ko xubbi itam jaan du joxe dangar fa mu xubbeeku summeeku fa boo bëggee gis jaan da ngay topp wati doo ba topp ko nee na wataw na Touba wataw na Màkka ñëw na Touba dafay wataw Touba dem faneen am déet moo tax ñu ne la woon Màkka démb moo ñëw tey la woon Tiwaawan nekk Mbàkke nekk Yooflaay ñëw na tey sori woon na lool mais jege na ku bëgg lii la yàlla def ku bañ lii la yàlla def du askan du sant nag sëñ Tuubaa dañ ne fa ahlam bi annama tafawutul bara minal hilmi wa diini yakunu fas bira na nga xam ne gënante mbindeef yi xam-xam la ak diine laa bi tafaqurin bi xaw min fuddala déet ay askan yu ñuy gënante askan wi gën wii suufe askan wu fi yëkkatu kenn ku baax lañ am kon waa Yëmbal am nañ ku baax ku yàlla atta ci moom lu baax buñ ko yëkkate yëkkati nañ seen bopp buñ ko yëkkatiwut yàlla yëkkati ko te yëkkati ngeen ko ndax seen teewaay bii seede na ko ku sañan nag boo amee lu baax ci say mbokk nga koy indi waaye nag donte ne yonent nga fi nga juddoo yaroo fi màggee fi ak ça il faut ay nit ay ñëw rek wane nañ lii nga ñu door a ñëw dal na sëñ Touba dal na maam Limaamu kenn ku ne génne nañ la ndax njëlbeen moom faaw day sew te defar ak yàq Seex Musaa da leen dañoo nuroo waaye mujj ga finition ba moo leen di séparé kon nañu xool li ñu yonent bi andil muy leeru baatub laa ilaha illallah mooy risaala gi tey jii nag képp koo xam ne nee nga am saamaan du xubbeeku dem topp nga topp watti yi door koo jot président du tuxu ba nga ne ci nguurug Lamine Senghor ngay wala Lamine Gueye ngay faloo yow doo nekk fonctionnaire Macky Sall du président Abdoulaye Wade du président grade bi lañ leen tappal ñu doon ko ku sa nàkk jeex nga aj say kook kanee nay ñëw ayee loolu moo am ci pays bi yàlla bi ku bëgg mooy dox ku bañ mooy dox loolu la yàlla dogal sëñ Touba bu ne moo wootu Rasulullaay doon ko da ko doon ci ndey ak baay ku am sikki sàkk ne sëñ Touba moo doon Rasulullaay xam-xam la ko doon ne ndax waaris la jàmm ji ñuy wut nag ci yàlla la ne jàmm laahi maam Limaamu Laay nit ñee ko yàq de naan jàmm laay dana jàmm laahi ku yàlla nekkul ci yow doo am jàmm boo bëggee jàmm dëgg te jàmmi biir mooy islam da ngay am salaam salaamaaleykum ci baatub jàmm la ubbee ko moo tax jullit yi ñu ne leen boo leen tasee delloo asalaamaaleykum bu dee mbooloo ñu ne asalaamualeykum bu dee mbooloo kenn asalaamualeyka jàmm jooju nag ni nga koy waxee dafa war a nekk sa biir intérieur ba li nga boo ko waxee ba pare nga jëf jàmm jëmale ci moom lii mooy l'islam waaye du jullit di woor di asakari dem màkk sa morom lu mu am du la neex ku la gën a yëkkati ko doo bëgg a bokk ak moom jataay mais lii moo am ci réew mi yàqante der bi ak sullentey mbóot yi mu ngi ci internet bi te léeg-léeg sax ay kilifa koy defante foo gis ku baax ku am lu baax kuy dem nga fay nit mu topp ko ba nga fexee këpp yolwaanam loolu mooy jikko ci yonent bi indi mais lii dañ ko wax nit ñi pour ñu roy yonent bi ci jikko ni mu ko bindee woon lañ ñu bindee jëmmi doomu aadama mooy wala xadd karam naa bànni aadama luñ fi sol mu rafet ci doomu aadama la rafet waaye suñ complète yi li muy rafet wallaay ku ko sololan ginaar ci mbedd mi da ngay jummi mooy ak malul waraa xalxan ñi yàlla bindee nit bindewu ko kenn lépp lu yàlla bind nag bàyyi na trace yi nit lépp lu nit bëgg a mel toppandoo ko waaye maqaam bi nit ne kenn mënu ko caa fekk koo gis muy mbindeef nit lay sàkk te nit dañ ko bind ci diggante mala ak malaayika yàlla wax na wa man xaafa maqaama rabbi wa anna nafsuhu anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa
wa man taqa wa hasara ahad dunya fa innal jahima hiya ma'wa buñ toppee suñu bakkan ba mu wàcce ñu ci malaka yi ñu perte dugg safara waaye buñ góor-góor la ba suñu malaayika yi ëpp doole suñu mala gi ñu bokk ci diwaan bi malawul ahla loolu nag moo waral tarbiyatu ruuhu gis nga liñ fiy togg yépp ci ay bernde jëmba ko moom oto nag chauffeur bi ci oto bi dina jënd essence dina jënd huile waaye du ko naan oto bi la koy def waaye chauffeur bi moom li muy lekk mooy leeru yàlla tudd yàlla ak waxtaane ko chauffeur bi mooy ruu gi moo naan sama loxo yi sama tànk yi sama nopp yi sama bët yi sama nangam wax moo feeñe ci gémmiñ mais bët ku nekk xam na ne làmmiñ doxut gisul kooku naan sama nopp yi sama bët yi sama làmmiñ yi day xëy génn lépp ne fa dara du fonctionné kooku la yàlla ne na ko jaamu kooku moo mag jëmm téeméeri yoon kooku ci tawhid lay jaamoo yàlla xam yàlla ak wéetal ko ak sàbbal ko te ku nekk li may wax yaa ngi jàkkaarloo ak moom am nga wayjur wala xarit nga tiim ko ba ne nax nañu ba dem li dem anamu ak li fi des médd la buñ ko suulul mu yàq kër gi suuf la woon suuf lay demaat nit kenn du ko suul nit kooku nag leer la war a dunde kooku la Rasul laay war a defar kooku nag moo waral tarbiyawu kooku nag la sëriñ bi di defar ñii ñun ñi ànd ak moom ñépp kenn ku ci nekk am na foo nekkan démb mu suufe lool mu jàpp tàyyiwul te dafa nit dafa jafe de sëriñ yu bari dañoo daw responsabilité parce que dafa nit dafa jafe parce que nit dafa bari yu nekk ci moom di dund saa yoo jéggee benn beneen juddu boo taayeelee rek mbaa nga seexlu mbaa nga seppi da ngay alaku boo dee góor yàlla du seppi di sànni day soppi yàlla kàccoor yi saay-saay si yéefar yi jullit yi ñépp la xajoo seeni bang-bang boo xoolee sufiyanke yi noonu lañ melan dañoo xajoo woon ñépp ba soppi leen def ci ñoom li ñu bëgg loolu nag dafa ànd ak temps ñun ñépp kenn ku nekk am na fu mu la fekkoon daa ànd ak yow di la dimbali ba nga màgg mu di la orienté di la yar di la yéege ba xakka saa nga mel noo xam ne yow dafa war nga ne dooni mel te loolu diir bu yàgg la loolu ku ko man ci askan wi kooku dañ laa war a jukkal dañ laa war a jàppale dañ laa war a teel say tànk pour liggéey bi dem loolu nag bu ñu ko waxee saayir la waaye li olof yi mag ñi doon wax démb naan mbërëm Serigne Touba mënee su koo daan ma ngay takkee ndombaam ca pays diwaan kooku ka ko téye romb na nit waaye nag bu ñuy waxtaan ci nit il faut ñu waxtaan ci nite murid yi fii lañ doon wax démb du ñu dugg luy xuus ci ndox du ñu dugg luy naaw jëm kaw otoraay Touba lay ñam bahari saqaaya boobu ñi doon bàyyi sëñ Touba de aje lañ koy wax màkka lu fa des ay tabax diina ju set boo ko bëggee ju sell ju am tawhid boo weesoo Sénégal dem màkka fa xabrub yonente ba nekk ruwaay lu ñu fa nekkee carte xaalis naan sàngara defar ay kër ay jigéen a góor di fa jaxasoo ndax màkka mooy tabax ya am na ku dem màkka ba ñëw boo ko laajee màkka du la ne dem naa màkka fan mooy màkka yëmbal gi anamu ku ko mën a wane foo dugg ñu la quartier sàngam amut dañ koo tudd rek muy jam xu ñu ne yëmbal waaye ku mën a teg yëmbal sa loxo kaay foo dugg ñu ne quartier sàngam kër sàngam nangam sàngam ba yëmbal jeex boo tàqale yàlla di réer faaw nga dem ci baat bi nga xam ne mooy boole lépp dàq lépp saxal jëmmi yàlla muy allahu laa ilaha illa allahu turu kenn nekku ca kudut yàlla kooku mooy wéetal yàlla te yonent bi moo waxoon ne umirtu an uqaatila naasi ataa yaqulu laa ilaha illallah wa isaa qaalu asamu min dimaihim wa maalihim digal nañ ma xeex ak nit ñi reyanteeg ñoom ba ñu wax laa ilaha illallah bu ñu ko waxee seen alal ak seen deret na ñoom bu leen kenn reyati bu kenn nangu seen alal di ko boole alali jullit yi l'islam démb jaasi la ci doon boole nit jaasi ba tey nag jaasi waaye jaasi nag dafa soppeeku kon nag jihaad du mas a jeex te Ibnu Abbas dafa wax ne képp ku dund ba dee te tëraloo benn palaawu jihaad dee nga ci benn cër ci cëri naafiq yi te jihaad ji gën a màgg mooy jihaadu nafsi Sëñ Tuubaa loolu la wax jihaadu nafsi wa sukru fii xidaa iridan tarku tifaati ila haali bariyaat kon jihaad ju mag ji yonent bi dafa wax ne génn nañ ci jihaad ju ndaw ji ñoo ngi jëm ci jihaad ju mag ji ñu ne ko maa huwa jihaadul akbar mu ne jihaadu nafsi bakkan bii mooy lor nit ñi gis nga fi ko yàlla teg bëggut lu dul teraanga ak nooflaay loo ko teg li Sëñ Tuubaa wax bakkan mbaam la loo yëkkati di ko teg du ko attan mu ne attanuma ko te boo ko sëfee mu yóbbu ko lii boo ma ko tegee ma dee te boo ko sëfee attan na ko mu ne bakkan mbaam la
pour mu réggi régler day jafe te xoolal ni biir di lekke la bakkan di lekke bànneexu bakkan rek ngay dégg waaye mbégum yàlla ci xol lay ne bànneexu bakkan nag gis nga ko dalay wàcce rek lekk ba regg naan ba màndi ligsi yi jongoma yi moyens yi lépp lim lay wàcc dalay wàcce rek waaye fexee dundal sa ruux ci yàlla ba sam xol mii yàlla di ko béggee am ak ñàkk nga yemale gis nga benn yahut sax wax na ko nee na man yonentab julli di gëw ma ko waaye neex na ma ngir ñaari jikko ñu ne ko ban ak ban la mu ne bu demee xare suñ ko gañee lu metti mettile bu dikkee du saalit day muñ su demee xare su gañee lu ndam la rëy rëy bu dikkee du bàkku day sant yàlla mais xoola kii kay am na fikra bu rafet te loolu ay qualité la war a doon ci ñun ay jikko la war a doon ci ñun as so tasawuf nag ñi koy contre bay tuddee seen bopp naneen te ma tuddoon leen tooñuñu leen waaye nit ku amut sëriñ amul kenn ku xam te jaaroo ci ku la xamal ñii dundu tasawuf nag ñoo koy jàng ciy téere defe ne ay tasafi wuna lan te duñu ko tasawuf xam-xamu tasawuf duñu ko jàng ci téere dañuy dem nit yàlla yar la yéege la ci ba mu nekk ci yow nga dund ko bu ko defee ña ko doon dund nag lan ci mën a génne la ñuy génn ci téere waaye xam-xamu baatin kenn du ko bind ci téere Sëñ Tuubaa wax na ko alxilmu laa bi kasati riwaaya bal annahu nuurun maa diraaya te xam-xam bi waxan na tunaalu bil muxaabala wa bil musaafaate laa mu jaalala tunaalu bi taslimi wala mujaahada nañ ko am ci jàkkaarloo ak wax mu wax ci ki nga yaakaar ne mu ngi ci nañ ko am ci jébbutu ak jaayanteeg sa bakkan demal ci masaalikul jinaan muy secret baatub laa ilaaha illallah kon nag ñu xam ne lii ñu fi oote leeral la muy furxaan te yonent bi la yàlla joxoon furxaan képp ku doon yonent bi yàlla dina la jox furxaan xam nga quraan aw njàng lay tekki njàng woowu ñu wàcc ci téere bi laaj ko ci làmmiñu arab tey boo déggee nasaraan jàng ko te la tekkiluñ la ko da ngay perdre doo ko dégg alxuraan ñu ngi koy tekki ci anglais ndax kon alxuraan arab la leeru yàlla gi wàccan ci koo xam ne xamul araf yi mënu koo liir leer googu lay wax ay bindikat yu jànguta nu boo wàccun ci ñoom ñu jàng di ko bind ba muy 28 leetar 28 yooyu la ñuy saraa ba muy téeméeri saara fukk ak ñeent 28 leetar yooyu di xam-xam nekk ci jëmi doomu aadama di am alxuraan ju tooy 28 leetar yooyu ku ko liggéey ba tudde ko quartier ci Touba 28 yooyu mooy arafu abajada muy ñaata loolu xam-xam la alxuraan nuuraaniya la benn araf la woon araf boobu la yonent bi toog di ci saraa comme ni ñuy saraa ba muy 28 leetar 28 leetar yooyu mooy alxuraan am déet ñi jàng xam nañ li may wax kon suñuy dund tasawuf suñ ko doonee defe ne dañ koy doon jàng ko ci téere ba tax ñi nga xam ne dañuy contre tarixa ñëw fii ni topp sëriñ araam na gàmma bi daa la te kenn mënu leen a wax dara ñu di leen sànni xeer ñuy sànnante xeer te bokkul islam du dëgg dañoo war a toog bu ñu xamee ñun tasawuf mu tasafi woon yi xam nañ lii tasawuf dëgg si la jëf ju baax ji juddu woo xam ko nit a la ko xamal kon bu ñu xamatul liñ leen di wax ba ñuy sànnante xeer ñun réer nañ tasawuf jikko la rafet ci kaw te sa biir baaxul amul solo sol col ak jullit say jëf sa col gën ko yonent bi ne rëbb na kooku yàlla rëbb na ki nga xam ne ay colam ak melokaanam moo gën jëfam am déet loolu hadiis la kon nañu bàyyi xel ne ñii nga xam ne dañoo toog ne tasawuf la ñuy dund jikko yi Sëriñ Tuubaa lim ci tasawuf nañ ko xool asuufiyu aalimun mooy ko xam amila joo xam ne jëfe na lam xam walam yemil te jëngul fa saara mu mujj saafiyan di aji sell minal akdaari ci ay nëx-nëx mun xatixan mu dogu nag minal basar tukkee ci mbindee fi li rabbihi jëm ci boroomam mu sawiyan mu yemale dinaaru ayn dinaara urus kal madri ak donji suuf kal ardi nee na suuf yu dëgg jikkoom kal ardi day mel ne suuf yurma dinañ sànni fa waxoo ci biiram kulla malaxin bépp bon bépp tilim wala turi moom suuf du wane fii bat ne xaa ci biiram ilaa malixan nga leenu rafet lii mooy jikkoy suuf yu te mooy jikko yeneen ku la lebal safaan amoo safaan boo ko delloo lu baax rek nga koy jox xoola suuf fi nga gas sotti sa mbalet bu déwénee mooy gën a rafet fi nga def ay neefare ak ay garawaay bu déwénee boo ko bayee mooy gën a nangu waka saxaabin day mel ni niir yi
niir yi dina jullit bi lay keral bàyyi yéefar bi de dafa maasale yàlla ñëpp la yemale du seetee waka xadril maa yi day mel ni taw bi wàcceem ndox mi su jotee ndigalal taw moom Mikaayil du na yéefar bi dama koy bàyyi ay toolam tawal jullit bi ñëpp lay taw lii mooy jikkoy sufiyanke mais lii ki nekk ci Ibaadu Rahman buñ ko waxee lii la sufiyanke yi doon na ci yonent bi di ko wax jikko jooju ñun ñu am ko ndax dinañu contre ah waaye su fekkee dañuy jaayante ñaawante làmmeñ di dàngasante ci internet bi xastante ak waxante lu ñaaw nit kay bu la waxee lu ñaaw nga wax ko lu ñaaw da nga am lu ñaaw nit dañoo war a defar jikkoom ba du am lu ñaaw lépp lu ko waaye jox mu xajoo ko daal di koy engagé defar ko ci biiram ba mu rafet mu delloo ko lu rafet yonent bi ñaata la tuubal te dañoo aman njikko pour raysi ko mu jëflanteeg ñoom ban na ko asadu annaka rasulullaay asadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullaay te ay safaan lañ jëme woon ci ñoom te ku nekk xam nañu suñ sang yu baax yi lu nekk daj nañ ko bi ñu door a woote ndax njëlbeen dafa metti ñu bari comprendre ñu woon waaye lépp muñ na ko ba jàlle jaami yàlla yi ba dëgg leer tey sëñ Touba lu ci maam Moussa Ka wax sëriñ Touba di maanaam ndex ku dem duy ku soobu mes bu génnee xam boromam ku soobu te aw ca yoonam wa feesal ci ay leeram ba fa di duyal moromam ku soobu dex na xam ndox dox bi yeewul te wattum ndox lewet na ci kaw te wex ci biiram ku sàggan sànk faaw te lab te doo duy doo setal doo xam boromam mu dikk ci jikko yi nag ne melay Bàmbaa ngi waaju xamul na dégloo te roy roy lu jikkoom moo xam boromam di jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleen du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam di woo ku ko bañ di may ku ko bañ di woo ku ko fañ di neexal sa fa ko soof ku dul koy mooy boromam di faj aajo di xam lay mbóot di seexal di génn ak ruu ci tos ko rek di jox boromam di fekk ku ñëpp xeeban ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boromam di fekk ku mel ni man jàngut liggéeyam di liggéeyul mu seexal ko sol ko xam-xam mook boromam meloy biir ya ak meloy kaw ya dëppoo nañ du digle lu bon du déglu ku dul boromam kon gàccee ngaalaama Cheikh Moussa gàccee ngaalaama Baye Gueye mi nga xam ne moom leeru Cheikh Moussa moo wattu ba ci moom mu tàllal ko yàlla atte ci moom lépp mu durumlu ko ba tey leer dëgg feeñ alxaq saabitu wa amal baatin wa in ala fa saahiqun wa saafilun sëñ Tuubaa wax na ko ci nax ju dëgg mooy sax te ci baatu alxuraan la ko jëlee nee na ay kàcc nag luñ ko kawe defar ko ba mu taaro ba rafet ci suuf la jëm ku ne xam na ne laa ilaha illa mooy dëgg te moo kawe kalimatul xulyaa moo kawe ku ko laal kaw nga jëm loolu la Cheikh Moussa wax ku ko bàyyi suuf nga jëm loolu laal suuf la jëm kalimatul xulyaa kalimatu saadatal islam miftaahu daaru salaam miftaaxul janna bañ nañ ba boo amee koy ragal ci waa faatu sax toogal ci wetam di ko wax bu ko ne wax ko de ndax boo nee wax ko mu génn ci dimension bi ba jàkkaarloog pays ba su nee waxuma ko su dee yéefara dee waaye soo toogee moom di ko kasa su yàggee ci moom ba mu wax ko bu mujjee ci làmmiñam rek àjjana la jëm xoolatuñ daraam sëñ Tuubaa ba mu déggoo loolu la ne amma daaw ma sikri fa huwa akbaru min kulli makaarin murinu yuksiru xaddu xultu saalika bila israari wala ubali bi sawil ankaari saxoo tudd yàlla moo gën a màgg ci bépp murit bu namm ci yàlla ne ki namm ci yàlla nag du ki gëm sëñ Tuubaa dem Tuubaa de Tiwaawan murit la Xlaayan murit la Xaadiriyaa murit la fu waaye xëy na ma foofa nga dem muritam ki na ma dem njaareem sax muritu njaareem la muridu laahi lag la wax fu mu nekk li ëpp ci la muy wax la ca gën mooy laa ilaha illallah te julli na ba julli ci géej gi daa bind ci téere ama daawamu salaat wala sàkkat ama daawamu sikir la bind saxoo tudd yàlla ndax julli gi bu ci tudd yàlla amul baaxut sàkkaat bi bu ci tudd yàlla amul baaxut kon takk biir bi luñ ci soxla musabahat yi bu dee kabar nga am nga ku la dàq kabar ci lañ ko bind yàlla fayut loolu kon nañu xam ne dëgg feeñ na am na lu xew waaraate wuñ dañuy xeete waaraate kat yaa ngi ci rajo yi liñ la waxan démb lañ lay wax tey du sensé xam-xam nag dafa war a dolleeku dafa war a yees guddi gu mel nii ku ko fanaan dangaa war a dolleeku boo demee nag ñibbi si naan meew yi neex na pomme ya neex na affaire ya sedd na loolu bàyyi nga ko sa frigo bu ñu nax loolu andi wuñ fi de lii dundal ruu yi yaa ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuhyikum yéen ñi gëm na ngeen wuy ji yàlla ak ab yonentam buñu dee wooyee ci loolu di dundal ñun ñi wuy ji Touba Njaareem ak Njaasaan ak Daaru bàyyi nañ ceeb ak ndox suñu kër luy dundal suñu ruu yi moo ñu tax dem ci kër sëriñ yi nañ ko lijjanti lii nag nuru nanu tàng wax ba ñàkk nii mais yërmande la de ndax yonent wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina yor yërmande rek la
bu tàngee ñoo ngi koy jéggalu xam naa li nature la ci ñun noonu la ñu yàlla bindee waaye jóguñu pour offenser kenn jóguñu pour xeeb kenn ambaluñu nit lu dul yërmande parce que loolu lañ def ci ñun yërmande jooju nag dañ koy pousse pour mu àgg ci ngërmande ndax njéggal am na yërmande am na waaye ngërmande ëpp doole ngërmande yàlla nag mooy àgg ci yàlla xam ko gis ko jaxran dem àjjana ci njéggal wala dem àjjana ci yërmande taxut a gis yàlla de yàlla bokkut ak àjjana ak safara te àjjana jërta xiirtu ba tax nga koy jaamu ngir intérêt safara jërta xiirtu ba tax ngay daw lu bon ngir safara déedéet daw ko ngir yàlla safara teraangaay doomu aadama la banul mënta ñàkk ci xaalam bi doomu aadama la yàlla teral mu am xam-xam xereñ liggéey ko ba tàgget safara mu ñu uppal nii muy sedd am déet te bu seddee mën nañoo tàngal ba ñu sofe ko ba tàng loolu mën naa ñàkk suñ dund muy teraanga ah kon nañ dem ci yàlla mi ñu terale loolu defal ñu ko ki ñu jege ba téenu te bu ñuy dox duñ daanu te nun ñu téel a téye suñu waajur téye ko yonent bi téye ko gaa yu baax yi ba jële leen fi ñoom ñëpp lu mu leen may la mu nanguwaat ko téye ko te may yooyu mi ngi xaar ku góorgóorlu mu jox la ko du fi jóg kooku nañ xam mooy kan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni waaye fa'rifuni qabla an ta'buduni bindu mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaye bala nga maa jaamu da nga koo xam da nga maa xam damay wax nag montar mën nga koo jënd mu bees tàq waaye soo ko réglé wul mbaa nga may ko seen du la jox heure normale mën naa dox nag waaye du joxe heure nit mën naa dox mais pour mu jaamu yàlla daa iman salaatan daa imatan faaw mu dem ci nitu yàlla mu réglé ko ba mu jox ko heure normale mu jaamu yàlla guddul tàgg sa montre saa yu retardé da nga koy réglé nit dañ koy réglé ba mu ne cocc ba waxtu wii nga xam ne da koy jëmmal muy waxtu saayir ci jaamu yàlla la koy def bu ñëwee mu jaamoo ko yàlla bu passé mu jaamu yàlla ba waxtu wa dabaat ko foofu la ñu sëñ yóbbu kon gàccee ngaalama yàgg te wér ak képp kuy wooteel l'islam nag boo tele du kër Cheikh Moussa te muy woote baatub laa ilaha illa di génn ci nit ñi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer ñoo ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko te yëkkati ab wooteem te yàlla dina ko def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.